قال رسول الله صلى الله عليه وسلم والذي نفسي بيده لو أن رجلا قتل في سبيل الله ثم أحيي ثم قتل ثم أحيي ثم قتل وعليه دين ما دخل الجنة حتى يقضى عنه دينه. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni giñ naa ko ci yàlla mi nga xamante ne nii sama bakkan mi ngi ci loxoom mu ne bu fekkoon ne dañoo ab waay dañ koo rey ci yoonu yàlla ñu rey ko ci jihaad daat ko dundalaat reyaat ko ci jihaad daat ko dundalaat reyaat ko ci jihaad ba mu ñetti yoon te mu amee woon bor du dugg àjjana mukk lu dul ne dañoo fay bor ba.